ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu. wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi topp ci page Facebook waa Kër Serigne Afia ak ci YouTube bi ñoo ngi leen di nuyu ci turu waa fondation Dialibatoul Marakhib bi nga xam ne moo lëkkale sët Serigne Afia waxtaan yi nag xam naa ñi doon topp page bi daaw doon nañ ko ràññee ci ñu ko doon waajalee màggalu Serigne Afia Bousso gi daaw mu mel ne duggoon nañ ci dunduk Serigne Afia ren nag ñu gën koo yaatal daat ci yokk njabootuk Serigne Afia gi kon tey jii ñu war fas leen indil kenn ci ak njabootam di sëñ Abdou Bousso. sëñ Abdou mi ngi soqe ko ci ñaari waajur yu tedd sëñ Afia Bousso wax nañ ne mooy waajuram bu góor sëñ Afia Bousso moom doomi Serigne Bousso bi la Serigne Bousso bi ak soxna Jaara waajuru Cheikh Khadim ñoo bokk lépp. ci wetu waajuram bu jigéen soxna Astawalu Ñang mooy waajuram bu jigéen soxna Astawalu Ñang moom doomi Mouhamadul Amin Ñang la ñu gën ko siiwee ci Lamine Mati Mouhamadul Amin Ñang moom doomi soxna Maam Mati Bousso soxna Maam Mati ak sëñ Bousso bi ak soxna Jaara ñoom it ñoo bokk ndey ak baay kon mu mel ne ñaari wàllam yëpp dañuy benn bopp. Mi ngi ganee àdduna ci atum 1914 ci Touba Daaru Manaan xam naa ne exactement nekkul ci barabu Serigne Afia bi waaye xam naa ni kër Serigne Afia gu njëkk ga wata soreek barab bi mi ngi ganee àdduna foofu. Sëriñ bu mag bi moo ko tuddee sëñ Abdou ndax wax nañ ne sëñ Mouhamadul Muxtaar di sëñ Matar Fatikandi moo njëkk a feeñ sëñ bu mag bi tuddee ko Mouhamadul Muxtaar sëñ Abdou topp ca mu tuddee ko Abdullahi waajur yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Abdul Mutalib topp ca mu tuddee ko maami yenent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Abdul Mutalib wax nañ ne noonu la ñu magante kon sëñ bu mag bi moo ko jox tur ginnaaw loolu bi mu demee ba mata dal jàng tamit sëñ Afia comme ni mu ko defee woon ci doomam yëpp rek noonu la ko defee yóbbu ko ci sëñ bu mag bi mu tàmbali ko njàngam mooy mu dalal ko ba wax nañ ne sax aliwoo bi nga xam ne moom la ko sëñ bu mag bi dalalee mi ngi ci loxo xalifaam di sëñ Alaaji Bousso moom sëñ Saaliw yàlla na ko fi yàlla yàggal loolu tànd ak wér. kon foofu la tàmbaleem njàngam bi ko sëñ bi dalalee ba pare nag ci la ko sëriñ Afia waajuram bu tedd ba jox sëriñ Modou Fatikandi magam moo ko yeggaleel alxuraanam ba mu mokkal ko ba bind ko bi mu jàngi alxuraan ba tamit sëñ Modou Fatikandi tamit moo ko yeggaleel fànni xam-xam yëpp kon daal xam naa am njàngam li ci gën a siiw sëñ Modou Fatikandi moo ko defal. ci noonu tamit lañ ko waajale wàccaayu doomi soxna mooy lépp lu mu war a xam ci lu baax xam na ko ba noonu ci la ko Cheikh Mouhamadul Fadil jëlee jox ko liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la doon taxawee ci dëkk bi mooy bi mu demee ba toog toogaayu Cheikh Khadim ci la jël dëkk bi ak lépp lu aju ci dëkk bi jox ko nga xam ne si Abdou liggéey na ci liggéey yu am solo xam naa danañ ñëw ci liggéey yim ci def ci biir dëkk bi mel na ne biñ ko koy jox ab xariya la woon xariya mooy ab dëkk bu ndaw boo xamante ni si kër yi mënees na ko wàññi ndax ci gëstu bi wax nañ ne bi muy jël dëkk bi kër yi mi ngi tolloon ci fukki kër ak juróom-benn wala fukki kër ak juróom-ñaar mi ngi mel na nga ne Daarul Xuddoos Daarul Manaan Gédé Kër Ñang te loolu sax léegi sax kër yooyu sax ay dëkk la nga xam ne dafay bëri ay kër yu fay nekk waaye boobu benn kër rek la woon. kon sëñ Abdou ci nekkam ci dëkk bi ak yokkute gu am solo am na ci nga xam ne moom moo daggaat kër yi ba nga xam ne taalibe Sëñ Tuubaa yëpp tamit ñi nga xamante ne si bëggoon nañoo dëkk ak Sëñ Tuubaa sëñ Abdou leen daggal ay kër ba wax nañ ne sax doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne sax ñoom ñoo wër penc mi sëñ Abdou moo leen ko daggal loolu it bokk na ci réalisation ci dëkk bi. marché Ocass bi tamit nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko sanc ci bokk na ci réalisation ndax sëñ Abdou moom la joxoon ndigal li mel na ne ñaan gam fa joxe woon sax moom la ko joxoon pour mu def ko ca marché ba kon marché Ocass bi moo ko sanc ci nekkam gi mu doon nekk ci di liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi. mel na ne marché bi ci watu jumaa ji la nekkoon mooy li waroon jumaa ji moo doon marché bi
waaye Cheikh Mouhamadul Fadil bëgg gi mu bëgg sëñ Touba ak worma bi mu ko jox moo taxoon mu waxtaan ceeg sëñ Abdou daal di toxal marché bi yóbbu ko ci marché Ocass bi waaye loolu it liggéey bu jafe la woon ndax xam nga nit ñi moom buñ dee liggéey fenn dafa yaxantoo ba nga xam ne mi ngi dox boo leen bëggee toxal moom dina xaw a metti lool waaye sëñ Abdou liggéey na ci liggéey bu am solo boo xamante ni si yaakaar naa maslaa nañ ci ñëpp ba kenn ku nekk na nga war a demee na nga fa war a jógee daanaka am na te tamit taxaw na ci taxawaay yu am solo ndax tamit bokk na ci réalisation bi mu def ci dëkk bi mooy miiru armeeri Touba yi moo ko njëkk a miiree moom wax nañ ne sëñ Abdou Aziz Mbaye xaritam la woon ab géwél la woon daan yor ab rajo moo ñëw ci moom na ko dama bëgg a miire armeeri Touba yi daal léegi ci la sëñ Abdou wax na ko faaw ñu dem ci sëñ Fallou ñu waxtaan ceeg moom bu ñu demee ci sëñ Fallou jox ko ci ndigal ci la sëñ Abdou Aziz Mbaye jël rajo bi wër ci dëkk bi kaajee bañ am lu ñu mën a miiree. sëñ Abdou daana bay tamit mbay mu yaatu ci xare bi ñu naan bustaan ñu ci yoonu daaru daana fa tamit bay mbay mu yaatu ngir ñetti xaaj la ko daan xaaj benn bi da ko daan joxe ki fi nekkal sëñ bi muy addiyee ji benn bi tamit da ci daan dimbali ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ñëw ci doole ji daan ci sàkku lu baax bi ci des tamit da ko daan dunde kon moom it ku amoon bu yitte la ci ab liggéey wax nañ ne tamit daana commerce bu yaatu tamit kon liggéey na fi liggéey yu am solo yoo xamante ne si xam naa yaatu goo xam ne pour ñu mën koo leer dëgg ci émission bi xaw naa jafe waaye daal 1947 la ko Cheikh Mouhamadul Fadil teg ci bopp dëkk bi ba 1966 muy 19 ans bi mu ko tegee ren ba 1966 ci la ko Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw sant ko sant yu am solo wax ko ci wax yu yéeme yoo xamante ne si xam naa du jar ñu koy leeral waaye ci la ko sant yu am solo yaakaar naa tegaatuñ ci ñaari at Cheikh Mouhamadul Fadil wuyu ji boroomam kon liggéey bi sëñ Fall doon liggéey ci dëkk bi moom sëñ Abdou Bousso la ci àndaloon kon mu doonoon tamit nit ku am ay jikko yu rafet jikkoom yi mas na ci cité yoo xamante ne si yu xaw a ràññeeku la ci moom nga xam ne ñi ko xamoon nañ ko ci moom mooy ko mënoon a muñ la ndax Cheikh Mouhamadul Fadil sax bi mu koy tagg ci ay jikko muñ googu la ko doon taggee mun na ko Abdou yow yaa am muñu suuf ndax gis nañ ne suuf ko mën a muñ la ndax lépp moo ko tegoo waaye teewut du saqat du yokkat kon bi ko sëñ Fallou di tagg ci ay jikko suuf la ko taggee mi mel na tamit ku mënoon a jox ak ñam la ndax këram comme moo doon chef de village bi këram moo doon wàccuwaayu nit ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci dëkk bi di siyaare Cheikhul Khadim te amuñu fi ñu nekk ci këram lañ daan añee fa la ñuy reere fa la ñuy fanaan ba sax am na ci ñoo xam ne sax bi ñuy ñibbi sax duñu am lu leen di yóbbu waaye moo leen di toppatool ay paas ak yóbbal boo xamante ne si moom la ñu mën a delloo kon këram ab wàccuwaay la woon boo xamante ne si mboolem taalibe bu daan ñëw ci dëkk bi te amoo foo wàcc ci këram nga daan wàcc mu mënoon a joxe ñam loolu tamit ndax sama maam soxna aju màgg daana wax naan daanañ togg ba nga xamante ne si waa kër gi yàq rek moo desoon pour ñu lekk ay gan ñëw mu jël ko jox ko gan ñe ñoom ñu toog kon ku mënoon a joxam ñam la waaye tamit ku yoroon ay jikko yu rafet la lool macha allah jikko yu bëri na lool waaye amoon na tamit alaaka ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon dëkk bi tàmbalee ko jaboogu Serigne Touba gi Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Mourtada Cheikh Mouhamadul Fadil moom wax nañ ko dëkk bi moo ko jël teg ko ci loxoom. Cheikh Mouhamadul Mourtada tamit xaritam la woon lool daana fa ñëw ndax wax nañ ne sax benn bis mas naa ñëw ca kër ga boobu sëñ Abdou dafa daanu jël ci lenn ci njabootam daal ko koy jox addiyee mi ngi mel ne tamit li mu am ak waa kër sëñ Touba yi noonu la am ak tamit mbokk yi sant Bousso ndax wax nañ ne bi Cheikh Mouhamadul Fadil di ko tànn di ko teg ci bopp dëkk bi ay magam yoo xam ne ñoo bokk baay ñoom ñoo ko tànn ku mel ne sëñ Modou Fati Kandi Baye sëñ Bousso Ilimaan sëñ Mor Roqee Bousso sëñ Abbas ñoom ñoo ko tànn na ko Abdou Bousso Asawalo de li nga bëgg ci dëkk bi mën na ko kon loolu wane na moom amoon na jëflante bu rafet bu mu doon jëflante ak i magam yi nga xam ne ñoom la bokkal waa Mbusoobe naka noonu tamit ñi mu bokkal waa Sëñ Afee moom ñoom ñëpp amoon nañ benn alaaka boo xamante ne si amoon na solo lool ci seen diggante kon daal Sëñ Abdu xam naa ne waxtaane ko yaatu na lool waaye dañ ci tànn rek yu mel noonu rek leeral ko ndax nit ñi mën koo xam naa incha allah rabbi su beneen yoonee dañ ko gën a yaatal
mi ngi génn àdduna nag ci atum 1981 ci Dakar. Feebar bu gudd bi ko tëraloon boo xamante ni si moo ko yóbbu. yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana te yokk ay leeram ci barkeb Serigne Touba. salaamaaleykum wa rahmatullah. ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu. ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu.